ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. rappeur bi di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci xurum xaq daal dinay xamle kon lu jëm ci wàllu candidature am bi ci élection législative yi nga xam ne jàpp nañu ko ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2024 tax na sax mu daal di ciy wax itam rek ŋàññi kon ñenn ci militant yu Pastef fii ginnaaw rek taxawaay bi ak attaque yi nga xam ni ñu ngi ko koy teg ndax ba mu waxee ni moom dafa bëgg demal boppam dafa bëgg rek taxawal nag candidat wa moom kese kenn du ko gunge du ànd ak kenn mu mel ni ñenn ñi nag ci militant yi kon daal amul lu ñu ko bàyyiwul ci ay xas ñoom nag waa Pastef tax na Abdou Karim moom mee nag daal di ñaawlu lu nu mel ginnaaw taxawaay bi ak candidature am bi mu ni ba mu ko waxee ba léegi daal amul jàmm benn yoon ndax ña ngi koy ŋàññi ñoo ngi koy wax itam loo xam ni moom rek defu ko te nag ginnaaw li nga xam ne am na droit rek demal boppam moom loole la jàpp mu ni kon amul dara lu ci ñaaw ginnaaw gi itam rek mu ni assemblée nationale daal dafa bëgg demal boppam taxawal boppam jël askan wi loolee la sàkku waaye mu mel ni moom waykat bi daal ginnaaw rek li nga xam ne dund na ko ci àddunaam mu doon lu metti ndax fan yee ba mu tawatee kon ba tëdd ca lalu hôpital ba mënul jóg benn ndaw su jigéen rek buy wuyoo ci Mbayang Dramé moomee rek moo daal di sàkku ab cagnotte boo xam ni dañ ca doon rek def xaalis ngir daal di koy dimbali ngir mu mën a faju waaye moom mu ni xamul woon ni ndaw soo see kon ca parti Pastef la bokk ginnaaw gi ci la indi koppar yi moom ca la fajoo waaye mu mel ni ginnaaw loolee kon ba mu weesoo ba tey nag réccu na ko ni bu yëgoon kon du ko daal di jël ndax xamul woon ni kon ñooñee waa Pastef ñoo def lu nu mel ndax ci loolee kon dañu koy ŋàññee ni mënuñu ko dimbali ba pare tey ji mu bëgg nekk suñu noonu wala itam bëgg demal boppam loolee duñu ko nangu mu ni kon bu yëgoon def ko rek comme na mu defoon Marème Faye Sall mi nga xam ni doon na ko fi bëgg dimbali rek te dafa lankoon carré ci li nu mel kon nag mu ni loolee bu xamoon kon li nu mel rek la koy defee moom Abdou Karim Gueye xurum xaq ba tey ci lu jëm ci wàllu candidature am bi nag mu ni daal dinay lancé sax ab cagnotte nag bëgg lu toll ci 20 millions ci suñuy koppar waaye ba mu ko defee ak léegi mu ni lu toll ci 40 junni ak lu teg daal la am ci koppar mu mel ne askan wi wuyoo guñu ko ba léegi te dépôt yi léegi rek ñu daal di koy jeexal ci dimanche bi bu minuit jotee mu jàpp ni kon loolu itam jafe-jafe la ci askan wi ñu wuy ko ci lu nu mel keneen itam rek moom gis nañu ko mu ni kon mënatul dem Papa Abdoulaye Touré lay wuyoo ndax dafa bëggoon rek daal di bokk ci jongante yi ñeel falum député waaye moom kon mu ni mateesu ko te itam amul koppar gi moo waral kon rek day daal di deltu ginnaaw ci lu nu mel waaye moom Abdou Karim Gueye daal la muy wax mooy ne askan wi kon jàppale wuñu ko benn yoon waaye ma ngay desuwaat ci tawat bi nga xam ni tawatoon na ko ni bu xamoon ni kon koppar ga mu lekk ca waa Pastef la jóge du ko def ba tey lu soxal élection législative yu 2024 yi ki nga xam ni moom la ñu dénk wàllu karange bi réew mi di Jean-Baptiste Tine daal dinay génne ak këyit nag di xamle ni lu jëm ci wàllu nag dépôt des listes de candidature ca élection législative yi nga xam ni jàpp nañ ko ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ñu bare dañoo sàkk woon kon date bañ leen may ñu daal di ko yokku ndax dafa gàtt waaye jëwriñ bi la mu xamle ci nag communiqué bi mooy ni kon loolee du mën a nekk duñu ko mën a yokku benn yoon comme ñoom nañu ko bëggee daal di koy sàkku nag mu ni mbir mi daal fañu ko rek daal di wax foofee lay daal di yem nag kon dafa mel ni bile nag ndaje wala itam la ñu bëggoon rek jëm ci taxawaay bi ngir ñu daal di koy yokku ak ndaje ba ñu amaloon ñoom daal nag daal di nañuy xamle ni kon mbir mi mënuñu koo yokku mënuñu koo wàññi fa ñu wax ni kon fa lay yem rek foofee lañ koy daal di yemale ñeel kon dépôt yu candidature yu élection législative yi lee